ñëw nañ fi nag ci ndigalul sëriñ Amsa moom sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jiite Xuddaamul Xadim waaye jaar ko suñu jëwriñ suñu Basiiru Coro ak sëñ Abdourahim Fall di sant bu baax ci ndaje mi sëriñ bi nee na wax nañ ko waaye lu ko ñor la moo tax soññ na ma ci ñaari yoon téléphone ni ma na nga ca dem te teewal ma fa xamal leen ni leen lépp luy seen yitte ak lépp luy seen soxla maa cay jiitu maa cay mujj nee na ngeen rafetal seen njort ndax sëñ Abdou Lahad waajuram ba bari na loo xam ne kuñ ko tuddee ci dëkk bi rek danañ xam ne moom la nee nag foofu la bëgg a teg tànkam mooy dana leen jàppale dana leen dimbali te noonu kenn ku leen not wala ku leen néewal doole noonu la ma ko waxee. macha allah alhamdulilah. te loolu nag ak cant la fekk naa fi tam ñoo xam ni wax dëgg yàlla samay wëllëre lañ ñu baree bari di feesaat sama kóllëre ci yéen ci ndigalul sëriñ bi ci lim ñu booleeg man ak yéen lépp loo xam ne nii lu seen bët bëgg a xonq la wala lu ngeen soxla muy fii ci réew mi ak bitim réew sëriñ bi danañ jox ndigal ñu saytu leen ko jàpp leen ci ba la ngeen bëgg ngeen am ko. incha allah bu doon ca lu jëm ci président de la république wala mu jëm ci ministère de la santé ak fu mu mën di doon loolu moom engagement yi jël nañ ko fii te ñu ngi leen ciy bàyyiloo xel bu baax ndax jot gi ak jottale gi ak jotal gi sëriñ bi dénk nañu ko te danañ ko loolu danañ ko matal incha allahu rabbi. di rafetlu daayira bi nag bu baax a baax ni muy doxee di leen xamal ni rek lu noobul li ko sëñ bi waxee mooy faj mi ngeen yor mooy faj mi gën. li ngeen di liggéey mooy li gën ndax man mii garab yi booy fajum cosaan moom laay jëfandikoo bari na ci yoo xam ni maa ngi ko daan gis sama maam mu naan sëñ mag bi daan na ko jëfandikoo am na ci yoo xam ne ma nga ca néeg ba mu yor ko ay gëll yu mu daan jëfandikoo loolu te loolu la daan jëfandikoo muy yii ngeen di def daanaka dañ koo bàyyi léegi waaye moo gën ci nit moo gën ci yaram moo gën ci yax docteur yi ngay gis yëpp ak laboratoire yi ak comprimé yi ñuy liggéey yëpp daanaka ci yéen ñooñu ci garab yi wolof yi ak fajum cosaan bi lañ koy jëlee kon nag ngeen xam ne rek lu am solo la lu jara bàyyi xel la waaye lu jara conserver la ndax am na ci ay cas yu ñu ci am yoo xam ne gis ngeen ni léeg-léeg sax nit jaay garab gi am lu ca rax mu naan ko faatu wala mu naan ko am ci ay jafe-jafe ñu ne jaaykati garab yi wala fii la te jamono bii ñu toll ñu baree dañuy xeex garabi cosaan wala ñuy xeex Tuubaa wala ñuy xeex lu ci jëm moo tax lu jëm rek ci yu mel ne yii sax yii ak daara ak yeneen yu mel ne yëpp lu ci xew rek bu dee accident dañ cey daal di bëgg a sëkkandiku ba yàq ca mbir ma te fekk mbir ma demewul noonu. leen wax ni tamit ñun li ñuy xeex rek mooy lépp lu jëm ci loo xam ni lislaam da koy tere loolu nag kon ñu ngi leen ci gërëm baax di leen ci sant baax.